barakaatu mbokk ñu leen ziar war ñaan leen jàmm ngeen ci Diouarfa TV tey la àllarba juróom-benn fan ci weeru novembre 2024 17h47 ñëw ci xibaar yi dañ koy doore ci nga xam ne mooy njiitu réew bu Sénégal ancien njiitu réew bu Sénégal moom Macky Sall mi ngi chargé régime bu Sonko ak Diomaye moom na mi ngi ne ba mu jógee fii ci réew mi maanaam dafa bàyyi woon réew mi naatoon lool nga xam ne moom réew mi ba mu fi jógee lépp jàmm daal waaye dem na ba gis na daal réew mi jamono ji toll na foo xam ne réew mi métti na lool ki xam ne lii mooy Macky Sall moom nag mi ngi wax ne projet bi nga xam ne moom lañ wax waa Sénégal projet bi dañ ko copier rek projet Sénégal émergent la waaw loolu lañ wax mu ne ñii liñ di Sénégalais bañ fal leen mooy ci ay manipulation ci lañ ko teg. waa la nga xam ne xew na fële ca Basel benn gaal gu fa jóge woon yeboon 130 personnes gaal gi nag téere na ca waaxi Espagne gis nañ ci nag 19 candidats yoo xamante ne si dañoo génn àdduna maanaam fukki nit ak juróom-ñeent yoo xamante ne si dañoo génn àdduna te gaal gi mi ngi déparé woon fële ca Basel léegi nag gis nañ gaal gi fële ca waaxi Espagne lu toll ci juróom-ñeenti néew moom lañ fa gis. fële ca Touba mooy Pastef bu Touba te am ku ci génn àdduna ku tudd Modou Tall moom nag tey jii lañ ko war a denc fële ca baax ya levée de corps bi nag ñu ngi koy amalee fële ca margo bu Touba bi buñ paree fas yéene yóbbu néew bi fële ca baax ya jébbal ko boromam ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala yërëm ko yóbbu ko ci aljana gën. démb sax bi mu yëgee nouvelle bi daa mujj dakkal campagne am suspendre na campagne am waaw moom Ousmane Sonko sax démb ma nga woon ca Matam dajaloon fa mbooloo mu bare sarse na fa ñii di gouvernement Macky Sall lu mu leen yëkkut da ko fàtte moom Ousmane Sonko. tijjee xëy na di waxtaan ak moom nag nee na 1000 milliards yi nga xamante ne si dégg na Ousmane Sonko wax ko loolu balaa ma koy gëm faaw mu teg ci bëtam moom Amadou Ba sax mi ngi jaale ñii di waa Pastef di jël am njaalam di ko jox famille bi nga xam ne ñooy famille Modou Tall di ñaan suñu borom sama temps la yóbbu ko ci aljana gën a ki nga xam ne mooy ministre bi wax na ne gerte gi ren duñ ko yóbbu biti réew di ko jaay mu ne état génne na lu tolloog 10 milliards waaye nag comme nañ daan def di ko yóbbu biti réew di ko jaay ren moom loolu du am. baykat yi nag am na ci ñoo xam ne d'accord ci nee nañ Sonacos mënut a jënd lépp. Donald Trump moom nag moo gagné élection yi nga xam ne moo doon am fële ca États-Unis moom nag moo nekk 47e président moom nag def na discours sànq mu ne moom gagné na. ba wax ne sax ñi nga xamante ne si dañ faa ñëw di def ay moodu ñoon dana ñëw ci seeni mbir moom Donald Trump nga xamante ne si vote ya ma ngay wàññi xobee bokk ma ngay continuer foofu ci États-Unis waaye Donald Trump moom xamle na ne la gañe na ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron moom nag mi ngi koy félicité lii nii wàllum Ligue des Champions démb nag kii di Real Madrid am na mbetteel bu réeree ci kanamu Milan AC 3-1 la ko dóor ki nga xam ne mooy Manchester City tamit 4-1 moom lañ ko dóor Guardiola moom jaaxle na dem lii kii di Liverpool tamit moo dóor joueur bi nga xamante ne si moom la ñuy wax Xabi Alonso dafa jàpp Bayern Leverkusen dóor ko lu toll ci 4-0 nga xam ne Alonso démb la dellusiwaat Anfield foofu ca stade Liverpool. mbokk yi dañuy yemale fii xibaar rek di leen ñaan ngeen abonné te partagé ba ci kanam.